Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare tey nag sama 3 minutes bëgguma cee def soo dama bëgg ngeen déglu ma 3 minutes ma def benn témoignage bu ndaw parce que dafa am ku toog ca Maroc réew mi am jàmm bay bëgg a dee mu bindub leetaram ne réew mi amul jàmm leetar ba nag mi ngi koy bind di wax c'est laisse le pays c'est laisse le pays c'est laisse le pays di bind naan en 8 mois en 8 mois en 8 mois waaw ma bëggoon leen a wax ne en 8 mois en 8 mois Sénégal mësuñoo am campagne électorale boo xam ne xàmmee nañ alalu parti politique yi ak alalu état bi en 8 mois gisu leen oto état nekk ci suñu meeting politique wala déet Ousmane Sonko mii dégg naa ko mu ne lu ma opposition bi yabe ba lu ma wax ñu saaga ma ne ko yow kat da nga leen a waroon a bàyyi heure bii ñu naan man awma micro RTS ñi ngi may xeex en 8 mois opposition yaa nga RTS da nga leen a waroon a bàyyi ñu naan dañoo sàcc fichier bi wala ñu naan suñu candidat yi suñu militants yi ñu ngi leen di yóbbu daaf di leen jox ay ay carte d'identité wala ñu wax ne lenn lu ñuy contester ci élection yi ba fii ma taxaw di wax ak yow déggagu leen benn contestation bu am jóge ci opposition jëm ci parti pouvoir kon nag Macky Sall élection yim ñu organisé loon heure bii biñ ciy toll ñetti sénégalais dee nañ ñetti sénégalais lu ëpp ci opposition bi da leen a tere woon ñu bokk ci candidat yi xaaj suñuy liste loolu lépp président Macky Sall en 8 mois jàmbaar ji jëlee na ko fi waaw. kon li ma leen di woo yéen waa Sénégal mooy ngeen xam ne ñeewuma ko tàmbali mais ku eggale laa ñee ñun dañu war a am contrat boo xam ne dañ koy signé ak waa ji muy président Ousmane Sonko contrat bi xam nga lan la mooy contrat bu dul jeex à vie kon boog waaw parce que waaw à vie waaw parce que waaw waxoon naa bëgguma sow nag ma ne xam nga lu tax ñu war a signer contrat ak moom à vie mooy ñun dafa am lu ñu passé ci ginnaaw muy xeex bu metti parce que Sénégal dafa nekkoon ci obstacle lu ñaar mooy xeex ba génne ci suñu réew ci loxol njiit lu bon ak xeex war a xeex pour développer suñu réew man nag président Ousmane Sonko ak président Diomaye ak suñuy dirigeant ci Pastef suñu xoolee xeex bi lim doon metti li ñu passé amul kenn kuy xool Ousmane Sonko ne juum na fii kon nag musta juum ci suñu ñu passé fu mu jaar yoon la kon li nekk ci suñu kanam bëgguma ay détails di ko yàq bu Sonko ne weex na ñu ne ko tàll bu ne ñuul na ñu ne ko kukk bu ne weex na ñu ne ko tàll bu ne ñuul na ñu ne ko kukk waaw léegi nag li ma koy jeexale benn la mooy président dama lay ñaan rek bul yëy kaani parce que da ngaa yëy pasti patriote yëpp di yëy pasti ma foog ne ci lay yem opposition bi ñëpp dem jël pasti di ko yëy kon del yëy pasti mais bul yëy kaani wasalaam
classe politique boo xam ne dañu war a débarrasser wu de ñoom définitivement. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu jotee ci bopp réew mi ba léegi chaque mois dafay lancer opération setal sunu réew. Si vous avez fait bien le constat mois de novembre bi kenn lancé wul opération setal sunu réew xam ngeen lu tax parce que dimanche bii di ñëw le 17 novembre on doit définitivement nettoyer ce pays de la pourriture de cette classe politique moribonde. Journée nationale setal sunu réew dimanche bii di ñëw la. Deuxième enjeu bi mooy on doit se débarrasser définitivement du système qui a gangréné ce pays depuis 1960. Système bi nga xam ne ñaar moo koy caractériser muy prédation ak corruption dafa jot ñu dagg définitivement bopp système bi loolu mooy deuxième enjeu bi. ñetteelu enjeu bi mooy Assemblée nationale nañuy voter budget te yéen a ma gën a xam ne budget nag ñaar la ressource su réew mi lii la réew mi di prévoir année bii ñëw ne dina ko uti ci alal waaye fii ak fii la koy dépenser. Damay laaj ñi fi teew essentiellement jeunes xale yu ndaw yi sax damay wax ak ñoom parce que dañu ne Sénégal 39% population bi ils ont moins de 15 ans damay laajte est-ce que alalu réew mi def nañ ko ci priorité yi est-ce que éducation liñ ci waroon def nañ ko ci est-ce que li ñu waroon def ci santé def nañ ko ci est-ce que banlieue bi li ñu waroon def ci assainissement def nañ ko ci est-ce que Dakar li waroon jëm ci cadre vie dem na ci élection yii nañu war a fexe ba teg assemblée nationale ay députés de qualité yoo xam ne dinañ voter budget yoo xam ne dañuy orienter ressources dëkk bi vers les priorités loolu mooy ñetteelu enjeu bi. li ci tegu nag mooy am na ñoo xam ne mënuñu bëgg président Ousmane Sonko mais président dañ lay rassurer liñ lay rassurer mooy yàlla moo wax ci suuratul Qasas nee na yonent yàlla Muusa fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaa'ahum wa man adallu man ittaba'a hawaahu bi ghayri hudan min allahi inna allaha la yahdi al-qawma az-zalimin. nee na ko projet bii ngay porté mission bu leer bii nga indi bu la gaa yi wuyuwul c'est parce que dañoo topp seen bànneex te kenn gënte yées te kenn piirul koo xamante ne bu ñu tegee njub mu bàyyi ko nii parce que bànneexam lay topp kon ñooñu mënuñu la bëgg. li ci tegu nag mooy ñun la jeunesse de ce pays dama bëgg Cheikh Bara Ndiaye dégg naa la sànq nga ni contrat nañu war a signer ak le président Ousmane Sonko non non xeeb nañ contrat nous signons un pacte ici à Guédiawaye. Est-ce que vous êtes prêts à signer le pacte avec moi? Le pacte que nous signons comprend ou contient 3 engagements. ñetti engagement laa bëgg. Est-ce que vous êtes prêts? Engagement numéro 1 amul benn jeune si ñun buy génn réew mi naan day jël gaal gi fii nañuy toog ànd defar réew mi ak moom. Engagement numéro 2 lu mu ñu laaj ñu jox ko fu mu joxoon foofu la ñuy topp te duñ discuter lépp lu mu jël comme décision. Engagement numéro 3 mooy képp ku jug pour faagaagal projet bii mu yor te 84 personnes décédées ndax projet boobu dinañ jàkkaarloog yow pour anéantir la définitivement ak koo mun a nekk. loolu Dakar maa ngi woo Bakary Bassakho investi sur la liste.